qui tok sa lu bulandi bizarrement hmm daf ma yobou fu su sori man dama ko dund ñaar yoon sama taw bu goor ci la ko perte fi hôpital principal Allahu akbar te je vais citer des noms man tour lay wax parce que sama gynéco René Bénis la tudone demon nañ ba grâce à voy mi nga xamantene mom mo yoron IPM bi dañ ko porté won plainte parce que bimay ñëk perte danaka man sama premier mariage defna 6 ans de mariage sama borom kër bima amone demon na ba personnel biñuy tass biñuy divorcer dama lay wax motif bi sama morom yépp nga am doom amo tout tank la papsi dinga lol de mo wax sama morom yépp nga am doom amo doom wa bimay perte serigne salu ma ngi nek xalé ma ngi am 16 ans 16 ans gone gu yor kërëm am 16 ans pour nga xamné ka yow mi yaangi matu donc ku musta dundu matu da nga nan exactement est ce que li may def ni matu la wala poche do bi rompre ni est ce que lolou la mess de me rappeler mi ngi don doora xew duma ko faté barki cheikhul khadim ma envoyé ko mess de me rappeler japp na ni ma ngi sama kër yaay mu rappeler sama yaay non sama yaay la envoyé la wo mess de me rappeler dem ci mom mu rappeler sama borom kër muy liggéey muneko biñu mi ngi kër ga normal fekk man lima sentir ba gis ko man mom la ko don wax ne ko li lan la fima nek sama bir keur xawma ni man mi limay def ni mat la mi ngi tambalé 20h dum ko fatimo jour 1er janvier le 2 buma fi netalé trajet bi yeb da fay dadi gudd le 2 buñ ko duñu xeyé da fa nekkon samedi mais gynéco bi ubina ma ngi dem ci bir hôpital bi dem na ci cabinet fi plaza le boy dem bo passé ex tribunal bi station total bi immeuble suma djumule r xawma nak la immeuble xawma naka non non en face salama assurance suma djumule fofu la fi nga xamantene fofu la cabinet nekkon bima ñewé fekk mako fa dama dem automatiquement fi nga xamantene mom moy principal lima dund principal la ko dundé imagine toi man fa la djuddo ma ngay tuddu pavillon saint louis à l'époque principal xana ñi fi mag xana ba xam nañ ne ba may jut pavillon saint louis yoy ñoo amone de chambre 11 bima démé sage femme bi nga xamantene mom moma doon jël il est mune ma yaangi matu non seulement ni ma accueillir yégal tok yow xamone ni da ngay ñew pour wasin ci xana manako xawma ci dara ma ngi nek xalé sama borom kër mi ngi nek xalé ya yobbu sa bop ma yobbu sama bop te bala ma yobbu sama bop buñ ko fi expliquer day gudd ci émission ndax lima dund yeb bala ma egg sama kër bala ma ex fi nga xamantene mom moy salle d'accouchement bi mënuma la wax ni mu toll te ñi may sétane xam ma deug xam nañ leen ki ñi muy wax deug la bëgguma ci sax di ci sori bima accoucher ni mu téyé xalé man bima ñëw dama japp ni mor ku indi wul bakken lay indi parce que lima seyé ci yoon bi ak lima gis yépp ak lima dund yépp traumatisme bima andal yépp bima exi dama néwon man damay ñëw pour lo xamantene ëmb bu yaqku la ñu changer leneen bi mu ñëwé néma yow sa dom bi dafa tuuti dafa nan liquide am yo dafa nan ci liquide bamu ëpp ci parentère bi la jollu xalé bi pour mu dem couveuse pap sidi ñi ngi may setan ci parentère bi la ko jollu comme gri bi ni rek nga jollu xalé bi yow sa dom bi dafa ndaw jël amna dom bu goor pap sidi xalé ko am 16 ans traumatisme 16 ans pap sidi nga gessu ni ki amna dom bu goor 2 jours ñu la xalé bi décédé na ko du décédé benen bi ci top mo ambat ay sheikh médecin yi bima ñëwé xamul lu mo wax da nga am kist bi day mag ak ki bi xamul sax ni ko ay sheikh la ben grossesse la gis nekete ay sheikh la kist bi wara alimenter grossesse Moussa Sen si je me trompe nga yaangi ci bi parce que yaangi def santé fokk na ni war nga apte pour comprendre exactement limay wax kist bi mo doon alimenter nekete grossesse bi mune ma dañ lay opérer pour guéné kiss parce que kiss bi day gëna évoluer ni grossesse bi di démé kiss bi nga gëna évoluer il faut ñu dindiko
manam ñu opérer la ci kaw grossesse bi défal la tocolise vous ça yang may dék tocolise pap sidi moy nga jël glace comme exemple dama la koy jox ben misal nga congeler ben affaire sachet ndox ta tak ko glacer ko ci congélateur bi boko génné ci congélateur bi du décongeler pap mu défal ma opération bi déjà man gisuma won bi may dem anesthésiste